dal leen ak jàmm ñu xëy taxat yéene kay xëyndoo tàmbale ko nag L'As Quotidien ak i naataangoom ñoom ñëpp nag daanaka la ñu xëy nañ rek koppar yi nga xamante ni moom la FMI naka war a dugal naka ci nafaak Sénégal yéene kaay bi ne war na toll ci 1150 milliards yoo xamante ni si FMI war na koo joxat bi rek dëggal ko ci nag nafaak Sénégal l'info yéene kaay di ko féelu te niveau partenariat maanaam lëkkaloo gu gees nga xamante ni moo dox ci Sénégal ak FMI yéene kaay bi ne milliards bëri na lool yoo xamante ni si war nañ koo dugal ci keesu Sénégal yéene kaay bi direct ñu dikkaat na ci contour maanaam contour yi nga xamante ni si moo ñeel naka nouveau programme économique et financier boobee naka yéene kaay bi naan naka milliards yu bëri yi nga xamante ni si FMI nag daal dina koy octroyer naka Sénégal naka war a toll naka ci 1150 milliards yoo xamante ni si war na dugg ci réew mi nag grand place ne 1150 milliards rek ngir porter croissance bi jëmale ko nag ci 8% 24 heures yéene kaay ne FMI naka daal dinaa déggee nag ay réformes yoo xamante ni bees na tax ci digganteem ak réewum Sénégal naka ndax ab jackpot boo xamante ni toll na si 1150 milliards loolee naka indi ab appui ak confiance boo xamante ni si dañ ko dal dee yeesal naka bu ñu sukkandikoo nag ci Le Soleil yéene kaay nag FMI moom dal dinaa renouveler confiance maanaam qualité bi nga xamante ni amaan na ko ab réewum Sénégal yéene kaay bi ne naka fii ak 2026 FMI dal dinaa casque nag lu toll noog 1150 milliards de francs CFA critique yéene kaay moo ko dal dee fësal waaye nag l'observateur dikkaat na ci leneen rek moo di nag action financière maanaam naju bi nga xamante ni réewum Sénégal naju nañ ko politique parasite des structures publiques yi nga xamante ni si tax na ba Sénégal nag di dund jafe-jafe ci wàllum koppar conséquences yi nga xamante ni si recrutement sauvage dal nañ ko amal fi si mini ca poste nag daanaka recrutement yoo xamante ni tegewul ci yoon loolu nag dem na ba indi jafe-jafe réewum Sénégal l'observateur yéene kaay ci la xëy enquête dikkaat ci négociation diggante FMI ak Sénégal nag les bonnes affaires de l'État yéene kaay bi ne FMI boobee nag amaat na kóolute ci réewum Sénégal gannaaw bi nga xamante ni si yàkkati na 1150 milliards rek ngir dugalaat ko ci nafaak Sénégal ak wàllum politique gannaaw méga meeting bi nga xamante ni si ñu ngi ko war a amal naka ci place de la nation ni kaaju mag tey ji F24 boobee jamono ji nag ñu ngi si xëy ni mi ndax ba démb ba 2 heures du matin naka leaderu F24 boobee ne jotaguñ woon réponse bi nga xamante ni moo tukkee ci préfet gannaaw lettre relative bu nga xamante ni ci war nañ ko amal ñeel naka manifestation bi ñu war a amal niki tey ji bu 15 heures jotee foofee ca place de la nation ñoom naka convoqué nañ presse bi niki tey ji ngir war a àddu ci mbir moomee naka le quotidien yéene kaay desaat ci rassemblement F24 boobee niki tey le bal des faux frères naka la ko yéene kaay bi tuddee ndax Pastef ak taxaw naka pintoon yi seen joote gi naka niki tey ji nag ci mbedd mi lañ ko war a fóotee naka yéene kaay bi naka dinañ def loo xamante ni moo wuteeg la olof njaay di wax póotum biirum néeg ndax tey ji nar nañ faa indi naka wax jo wala joote joo xamante ni ku nekk naka di nga tuumaal sa morom wala fu quotidien dikkaat ci crise ak yeewi bi nga xamante ni si moo am waaye itam loyer financier Bougane moo ngay tiire nag dans le tas ndax il y a des taupes bu nga xamante ni ñoo nekk ci opposition bi Bougane Gueye dañ nag la mu jàpp moo di ci biir opposition bi am na ci ñoo xamante ni si lépp luñ fa def rek ñoom ñoo ko yeggali président de la république Macky Sall loolu tax nag yéene kaay bi ne Bougane fi mu toll nii daanaka mooy ñooñu dara source a dikkaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo am ca Ngor yéene kaay bi ne nag beneen victime daal dina ca am ndax am na koo xamante ni ci ab vigile la woon nag gars yi dañ koo jaawale ak alkaati nag ci lañ ko jàppee nag dóor ko ba mu ñàkk ba kanam foofee ca Ngor ni ki démb yéene kaay bi nag xëy na see dikkaat di source a yéene kaay dikkaat ci source a gannaaw ay interpellation yoo xamante ni si ñoo ngi koy nëgëni gannaaw naka kër gi nga xamante ni jàppoon nañ ne Cheikh Yérim Seck moo ko moom day moom naka ñu daal di koy taal yéene kaay bi ne nag am na ñoo xamante ni si ñu ngi leen di war fi mu tëni ne fu ñu leen séeni rek daanu leen jàpp tribune yéene kaay ne lu ngeen munti wax naka tey ji naka F24 naka daanu wane seen doole ni ki tey ji gannaaw nag ab rassemblement bi nga xamante ni si war nañ ko amal yéene kaay bi ne naka le PS naka taxaw ak PDS naka pour sauver le système ndax jàpp nañ fi mu toll nii ñoom naka nañu taxawee amul dara loo xamante ni si leeragum na ci de bés bi le jour naka di kat ci rassemblement boobee yéene kaay bi ne naka F24 naka tey ji daanu essayé boo xam ndax la ñuy woote naka am nañu ci doole am déet lu mu ci doon ne naka seen manifestation bi la ko tax a jóg moo di rek contre troisième mandat ni ki tey ji nag waaye nag amaguñu ba saa si tembe réponse bi nga xamante ni si moo war a tukkee ci préfet pour Ndakaaru ngir rek ñu daal dee amal boobu le rassemblement Vox Populi di kat ci leneen te moo di jàngaro Crimée Congo naka ay inquiétude naka daal dee am gannaaw bi nga xamante ni si tabaski baa ngi waaj ak li nga xamante ni si moo di ndawal loole yéene kaay bi ne naka lu mu ci doon li na am na beneen cas boo xamante ni gisaan nañ ko ci réew mi ci jàngoro jooju nga xamante ni si ñu ngi ko duppee Crimée Congo cay Crimée Congo toppee nañu Congo ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg